waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw Ñoojoor nag maa ngi fa dem 2001 laa fa dem fekk ñu affecté ma fa ma war faa dem jàngale ji ginnaaw ba ma admee concours EFI dem Thiès def formation ba ma defee formation ba pare nag kenn ku nekk war a bind fi nga bëgg ñu affecté la waaye comme man xawma fan laa waroon bind ndaxte village yi bari woon na ma ne léegi daal man daal duma bind fenn fuñ ma yóbbu baax na. donc loolu nekkoon octobre 2000 parce que entre 2000 ak 2001 ci laa admis woon concours boobu ak saa kon bi ma defee noonu ma ñibbi fekk def nañ formation ba pare bi octobre jotee affectation yi génn ma ñëw bi ma xoolee gis ne Ñoojoor lañ ma yóbbu boobu xawma fan la Ñoojoor féete doonte daan naa ko dégg nag mu nekk dëkk boo xam ne da daan nekk ci sama xel. léegi noonu amoon na benn waay bu nekkoon suñu wet ñu koy wax Diouf monsieur Diouf faa bi foofu laa ko xam ne boobu xawma ko sax mu ne ma saa waay yow nga ne fan lañ la yóbbu ma ne ko man de Ñoojoor lañ ma yóbbu te xawma naka laay def ba dem fa. mu ne ma après ñu ànd man mii Ñoojoor laay jàngale. mbir mi ngi tàmbali ci keroog ba waa dëkk ba ñëwee fekk maa ngi dëkkoon ci logement enseignant yi. bi ma fa defee 1 an waa dëkk ba ñëw ne fay mii kat comme ñun ñoo ko war a jël en charge dafa war a ñëw benn quartier bu ñuy wax Babaak foofu lañ ko wutal néeg Mbin Seydi mooy koñ bi nga xam ne fa la Baay Faal yi ëppee mooy fa laa dëkkoon mooy koñ bi nga xam ne li ëpp si ñu waa Mbin Seydi ñépp fay lañ sant. ci saa si ma am réaction bu xaw a dëgër ma ne leen duma dem Mbin Seydi fii laay toog xaw si yëkkati kàddu bi loolu amee nag benn waa ju ñuy wax Sàmba Lawbe ndaxte sama histoire daa xaw a niroog tuuti ku tedd ki waaw ndaxte man tamit dama amoon sama diggante ak Sàmba Lawbe waaw am naa diggante ak Sàmba Lawbe waaw ma ciy sant yàlla ndax tamit bi ñu demee ba ku tedd ki am diggante ak Sàmba Lawbe man it ma am sama diggante ak Sàmba Lawbe ma santee ko yàlla rek. bi loolu amee Sàmba Lawbe na ma yow dangay font yow lu tax doo dem Mbin Seydi yow waa Mbin Seydi ñoo la war a héberger ñëw ne la nga ñëw foofa ñu jox la néeg nga ne doo dem. ba ma waxee loolu ma jàppante seeg moom jàppante bu métti école ne ko sa yoon nekk ci loolu yow Sàmba Lawbe li jënteel sa affaire yow yaa ngi ci dëkk bi te demoo ci benn quartier dëkk fa ci biir dëkk bi parce que fi ñu dëkkoon nag dafa xawoon génn maanaam quartier bu bees la woon boo xam ne jaxasoowul ak waa dëkk bi. léegi bañ ci jàppante ma nag Sàmba Lawbe ndeysaan sa suba sa Sàmba Lawbe ñëw ba ci sama classe ne ma fay baal ma àq maa la tooñ. fekk nag ba ma ñibbee man tamit xalaat naa bu baax fikra ma ne waaw man mii tamit doy naa waar de wax dëgg yàlla Sàmba Lawbe mii wax na ma dëgg comme ñoom ñoo ma war a jël ñëw nañ ba laaj si ma man daal waruma ut lenn lu may wax naa nangul yàlla rek na ma nangulee woon yàlla ca affectation ya ba ne fuñ ma yóbbu rek baax na naa nangulee noonu yàlla
fuñ ma yóbbu rek baax na. ma décidé ci sama xol ne dinaa wax doyen na ko waa Mbine Seydi nañ ma ñëw wan ma néeg fi nga xam ne foofu lañ ma war a yóbbu. taseeg nag Samba Lawbe tamit ñëw sama classe baalu ma àq ma ne ko Samba Lawbe baal naa la àq waaye yow it baal ma àq ndaxte li ma wax dëgg la. noonu laa def nag ak saa ñuy jël si ma yóbbu ma Mbine Seydi ma jóge fi enseignant yi dëkkoon dem dëkk ca biir dëkk ba nag dëkk seen biir ñu won ma néeg jox ma appartement boo xam ne wax dëgg yàlla yéen xam ngeen ko mooy fi waa Foundiougne ñi di dal nga xam ne néeg la woon ci kanam ak néeg ca biir da ngay dugg ca biir sarale wax dëgg yàlla te loolu daanaka man rek maa ko amoon ci enseignant yi. akasa foofu nag wala mbir ma tàmbalee defee ma nekk ci biir dëkk ba nag dëkk seen biir commencé di waxtaan ndànk-ndànk ba jàpp ku ñuy wax Kajaali Dieng kooku moo njëkk a jébbalu fekk daf ma daan fréquenté ñuy ataaya moom kese moo ma daan fréquenté nag ñuy ataaya ak waa kër ga soxna yi newoon ci kër ga ak seeni xarit saa su ne su ma wàccee teg ataaya Kajaali ñëw ñuy waxtaan. Kajaali moomu ma jox ko baat bi gindi ko muy dem ci biir dëkk bi di waxtaan. di fanaanee coow di yendoo coow ñi di ko weddi rek guddeeg bëccëg kenn gëmu ko lu mu wax ñu weddi ko. noonu de la demee woon ca njëlbeen ba benn bés am benn Baay Faal bu ñëw ci dëkk ba di Maajaal taalibe Seexu Njaay koy wax Baay Ali nekkoon magoon lool sax di Maajaal fekk man tam ma génnoon jóge sama kër doon dem seeti sama mbokk jàngalekat yi nga xam ne foofu lañ ma jëlee woon yenn saa yi dama daan dem bu samedi jotee wala su ma wéetee dem fa seeti leen. ma gis Baay Faal bi di wër rek ma xam ne kii daal am na lu muy seet ma tàllal ko loxo mu ne mu ñëw mu ñëwee ma ne ko sëñ bi yow de daa mel ne am na koy seet. mu ne man daal daa am sama mbokk taalib boo xam ne fii lay liggéey policier la mooy policier bi nekkoon ci préfecture bi ñu koy wax Njaay saan xamoon naa ko bu baax nekkoon taalibe Seexu Njaay moom tamit yàgg ci dëkk ba. ndeysaan dama daan dem ci moom di waxtaan ak moom yal na ko yàlla yërëm yal na ko Seex Musaa teeru yal na taseeg sangam ba Seexu Njaay ndaxte mu wàcc na liggéey mu ne ma Fay dama daan wax ne Fay dëkk bi ngi tàllal fi baat bi dina jafe de. léegi ba ma gisee ma ne Baay Faal boobu ba ma taseeg moom ñu nuyu wante Baay Aliou mooma ma yóbbu ko keroog ba ma yegsee ne Njaay andil naa la gan fekk ma taxaw ci kanam bi ma puusee ba mu gis saawaay ñu songante ñoom ñaar ndeysaan waxtaan ñu kontaan lool sax ma toog fa waxtaan ak ñoom ak diir door a continuer ci sama collègue ya. bi loolu amee ndekete Baay Faal boobu moom tamit bi muy dugg si dëkk bi am na kum doon waxtaanal ci yoon bi ba kooku invité ko ca biir dëkk ba. léegi ba mu ko invité nag ñoom ñu def seen diwaan di waxtaan man daal dama jékki-jékki rek bañ woosi ma Kajaali moomu nga xam ne moom laa njëkkoon a jox baat bi te mu daan waxtaan ci dëkk ba ñëpp di ko weddi ñëw na ma Fay kaay am na benn Baay Faal boo xam ne daal ñoom mu ngay waxtaan fële mais lu mu wax gaa yi weddi ko. comme yow nag amagoo occasion waxtaan ak ci mbooloo te man rek nga mës a waxtaanal occasion yi nii nañ dem. ma ne ko acca bisimilah ñu dem bi ñu ñëwee ñu yoo toog Baay Faal bi di waxtaan di wax rek lu mu wax gaa yi teggi ba Kajaali jékki-jékki ni ma Fay waxal bopp rek ma jël kàddu di dajji gaa yi ne tekk ndaxte booba xam naa fi may jaar
te am naa pédagogie parce que enseignant la enseignant day am pédagogie da ngay xam fan ngay jaar ba boo waxee nit ñi déglu gaa yi ne tekk may wax ñuy wax di wax ba mu yàgg am ku tëb dagg ma ne ma man daal gis yàlla bi ngay wax rek moo ma si jaaxal. bi mu waxee loolu rek am benn dof boo xam ne ci dëkk bi la nekk ni tëll bunt bi rek dugg si ñëw ba si man rek sukk ne ma sëñ bi ma ne naam mu ne ma jox ma dara ma dugal sama poos génne 100 francs jox ko mu ne ma jërëjëf. gaa yi ne walla nag xaaral ki war nañ ko laaj. kii nag war nañ ko laaj parce que dafa jàngi woon alxuraan. maa ngi jégalu ci kàddu gi noonu lañ koy tuddee ci wolof dof maanaam koo xam ne maanaam boolewuñ ko ci melokaanu nit ñi ñu xamee doxalin. tuddoon Alfuseyni nga xam ne waa dëkk ba dañu newoon ne dafa jàngi woon alxuraan ci foofu daal la jëlee tawat boobu tawatu xel. bam ñëwee ba laaj ma addiya ma jox ko bam ñëwee fekk ma toog dafa ñëw ne ma sëñ bi dana ko naam mu ne ma jox ma dara ma jox ko. gaa yi ne walla nag Alfuseyni ngi nii nag kii nag boroom xam-xam la donte melokaan bii la am ne leen ko laaj. ñu ne ko waa Alfuseyni waa ji de nee na yàlla dañ koy gis. mu tëb leneen ku gisul yàlla looy gis. newaat bërët newaat tël bunt bi ne fes génn coow li ne kur ñi ne kii dafa dof ma ne dafa dof de waaye nag ba ngeen koy laaj xalaatu leen woon loolu ne dafa dof yéen noonu da ngeen koy laaj tontu na leen kon mbir maa ngoo ko. noonu laa arrêté sama waxtaan akasa jóg tàggoo dem ñibbi sama kër. keroog bés booba keroog la mbir ma tàmbali. ca suba sax gaa yi commencé benn di ñëw sama kër di gëstu ji waxtaan boobu nga xam ne defoon naa ca kër googa ca guddi googa leen ca néegi ñax booba ca Damal quartier bu ñuy wax Damal foofu la mbir mi tàmbalee. gaay di ñëw di mos ku mos nangu ki ñuy wax Boubacar Faye ñu ko gën a xamee ci Messi Njaay ñëw jébbalu ma jox ko baatu laa ilaha illallah ginne ko moom it mu fànnaaw commencé wax ci dëkk bi coow li commencé ne kur ci la ku ñuy wax Aziz Faye ñoo jébbalu ci mag ñi ñoom Alaaji Gees ñu koy wax Malcolm ñoom Ahmadou Bamba ku lim juum wala doomatal ñi def noonu akasa gaay commencé ñëw di mos ñenn ñëw di deñ kumpa ñenn ñi ñëw di mos ku mos rek nangu comme ni ko Cheikh Moussa waxee woon. waaye nag coow li commencé ne góor ci dëkk bi ñu ne benn jàngalekat daal ñuy wax monsieur Faye moo fi wone yàlla moo fi xamle yàlla ñu dem ba tuddee ma monsieur Baye Fall fu ma raw mu ñu ne monsieur Baye Fall la nga nele waaw boroom xam-xam yi jóg akasa ay nit jóg nañ ay guddi ñëw sama kër laaj ma ay laaj ma tontu leen du jeex du xaaj. ay mag tamit ñëw nañ sama kër guddi laaj ci xam-xam bi ma jox leen ko ñu dem ne pat ak moom ba tey jii
man waxuma ko ñoom waxuñu ko. ba tey ci jaar-jaaru bi nga xam ne def nañ ko ci Ñoojoor, histoire tool boobu ñuy wax toolu tumbe bi ko andi mooy jamono bi nga xam ne sang bi mu ngi woon six commencé taalibe yi commencé am ay taalibe laxasaay te booba doole néew na lool. léegi bi ma gisee loolu ci laa waxtaan ak sang bi proposé ko pour ñu def toolu Masdakul Xudaa. kon toolu Masdakul Xudaa ñu ngi ko njëkk a def ca Ñoojoor. bi loolu amee ma jéema wut tool ba sonn awma, am benn waay joo xam ne daf daan ñëw ci man di waxtaan si. waaw ñuy santoon Caare, maa ngi fàtte tur bi, wax dëgg yàlla Yaxya ndeysaan sama xarit la woon Yaxya Caare, ndaxte nijaay la woon ci waa kër gi ma dëkkoon. li ma fay dey mun naa laa abal tool, am naa benn terrain ci àll ba boo xam ne mun naa la ko abal nga clôturer ko def ci teen. booba akasa tool ba amul woon dara newu fa woon ci àll ba la woon. bi loolu amee nag fekk nag wax dëgg yàlla Baay Faal yi commencé woon nañ di bari tamit ci dëkk ba, te amuñu woon dara lu ñuy def lu dul sikar rek. kenn ku su nekk nag yaa ngi nekkoon ci sa waar. ci waar wa nag booba jamono yooyu dem Gàmbi ñëw moo nekkoon liggéey foofu. ginnaaw bu nawet jotee ñu dem ci tool yi, ñenn ñi daan dem di campagne yi di nappi. léegi bi ma saawaay abalee tool boobu si la nag fekk Seydina mu nga fa woon, ñëwoon na su ma fàttewul, ndaxte comme histoire bi dafa xaw a yàgg yu bari daf ma koy fàtte. léegi waa ji abal ñu tool, ñu fas yéene koo def tool Masdakul Xudaa. ndekete tool bi mu ngi nekk ci benn àll boo xam ne dafa am benn rab boo xam ne moo fa nekk. rab boo xam ne képp koo xam ne njolloor fekk na la ci àll boobu, bu la fa fekkee bu keroog nga koy gëj a nettali. ndaxte bu jëflanteeg yow boo moytu bu ñëwee niiw lañ fay fekk. te it nag am na ñu bari ñoo xam ne ñun ñii jamono bañ fa nekkee di fa jàngale gis nañ ñu bari ñoo xam ne foofu la ñu jëflanteeg moom, mu jëflanteeg ñoom noo xamante ne bii fa lañ jaar ñàkk seen bakkan. waaye ñu ni xamuñu woon ne fa ñu def tool foofu la rab bi nekkoon. bañ ñu ko abalee ñun tamit ñu dem samp fa, defal clôturer tool bi, gas fa teen. sang bi yónnee ma ay Baay Faal muy Wantaf, Bara Jóob ak sëñ Malik ak Babacar Gueye bu jàmmalaay. waaw fekk nag Seydina tamit ñëwoon na ne fa jàpp ci liggéey bi. bi ñu defee noonu, bi waa dëkk bi yégee ne Baay Faal yi kat samp nañ tool ca Tumbe, ñu bari kontaan. ñi nga xam ne nanguwuñ woon kontaanoon nañ lool ne kon de léegi wax ji jeex, ndaxte Tumba de ku fa yendu rek mu faagaagal la. kon nag comme Baay Faal def nañ fa tool, def fa néeg ba fas yéene faa dëkk, kon de moom mooy wax ji jeex na. waa dëkk ba yépp mag ak ndaw jóg nañ doxantu ba foofa
ngir xool ndax ba xam ndax Baay Faal yi dañoo samp tool ca Tumbe wala du dëgg dëgg la wala du dëgg. ay mag jóg nañ doxantu wër foofa bu xam ndax ni ñuy wax ndax Baay Faal yi ndax dañoo samp tool Tumbe dëgg la wala du dëgg. ñu ne kon de ñii de ba ñu sampee suñu tool ba gas suñu teen ba def fa néeg Baay Faal yi dëkk fa. man nag wax dëgg yàlla dëkkuma fa woon Baay Faal yaa fa dëkkoon man ak Seydina ñu dëkk ca biir dëkk ba waaye sax weekend bu jotee comme dama doon jàngale di liggéey bu vend àjjuma jotee maay yóbbu reer su ma yóbboo reer fa laay fanaan ba samedi ci ngoon ba dimanche ci ngoon ma door a ñibbiwaat sama kër parce que suba lundi dama war a dem école. gaay ni ñii duñ fi am une semaine ñii dem di dem ba ñii duñ fi am weer ñii dem ni dem ba ñii duñ fi am at. waaye yaakaar naa ne suñ tool booba day yàggoon nañ fa lool de béy fa ay batañ sax béy fa ay naajo béy fa ay salaat demoon nañ ba maire yi nga xamoon ñu ngi woon foofu yépp mënuñu woon defar ay salaat ak yooyu yépp ci toolu Baay Faal lañ ko jànge woon ñu fay yëkkati ay sikrullaahi di fay def ay waxtaan. wax dëgg yàlla demoon nañ ba circulation sax am diggante dëkk bi ak àll bi ndax Baay Faal ya fa nekk ndax Baay Faal yi nga xam ne dañoo dëkkoon ci dëkk bi dañ daan jóge ci dëkk ba di ñëw tool di waxtaan si di ñëw tool di arrosé si donc mu nekkoon tarbiya bu am solo. akasa histoire boobu nag ñuy wax tool yi Tumbe mooy suñu tool boobu nga xam ne ñun de def nañ fa ay ati at waaye Tumbe moomu de moom wax dëgg yàlla juboo woon nañoo ak moom lool ndaxte mosuñu faa tiital mosuñu faa dajeeg moom mosu faa dóoru kenn akasa lu dul jàmm ak salaam. kon nag lii moo nekkoon histoire tool boobu ngeen di dégg nga xam ne bañ fa sampee la waa dëkk bi yépp waxoon ne Baay Faal yi léegi ñu dee ndaxte samp nañ ci tool boo xam ne àll la boo xam ne dafa am rab ku fa yendu rek rab bi keroog mu jëflante koog yow. loolu moo nekkoon histoire tool boobu di toolu Maslakul Huda bi njëkk ci tool yi ñu ngi ko sampoon sa Ñoojoor ñu la gëm Seydina Souleymane Sène ak ñoom Babacar Gueye ak ñoom Wantaf ak ñoom Bara Diop nga xam ne ñoom Boubacar Messi Ndiaye ñoom Ahmadou Bamba ak ñoom Siyaaka ñoom Aliou Baye Fall Aliou Sarr ak ñoom Fata akasa ñoom Baye Moussa Ndiaye ñoom ñàkkasa yakkoon ñoom Baye Fall yooyu ak ñëpp rek akasa mu nekkoon liggéey bu am solo waaw ci dëkk boobu. loolu tamit bokkoon ci li nga xam ne yokkoon na tawhiidu ilaahiya ci Baay Faal yi ñu gën a xam ne lu dul yàlla neen la ci woote bi ñu doon woote xam yàlla àgg si yàlla jaamu yàlla. waaw loolu moo nekkoon lenn ci li nga xam ne avant may dem Ñoojoor ak ba ma yegsee Ñoojoor ak saay ko nii la demee woon. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.